Alboury ak Ndiambane 2 sal na nga la moko ko doona ñaar yo Alboury ak Ndiambane 2 ma reuy jaxaluma ti fi so ki do lay ti mu do xex ki dum da na pre ak Ndiambane ki la law bu soobe yal nako may mu door ma ñett ko ndax man ay tuum dama ko soxla tuum dafa may may yar gis nga bu do ray ko di ko fekk ya ba nga bo ka wi gene ma ñama la mais jour de mon mais tay dama gis nga ngel kul la quoi da fa la nga ci fure ci demand ya mu sa ko wa bro dama ne la lamb ci ñoo na ba pare mo gel ba dina neex dina japp na albuli moy ñew xalé ta bi dina ay la ma ta la 15 mai bi la mo nga ayo albuli alburi bour la wa dama tan gelu mak courant bi takko sama li han barki sey dina am xamet bu mak dukki momay fi YouTube lañ tuggu taw waruma ko won jël mais lamb la comme que lamb ji xassna ba taxaw lamb la man duma xet dess sa lañ ma yoon yakam ci ma ta meral sama xaalif lamb dafa nekk seen dé sama xaalif ma dama koy jël te du fi mom koy yakal bako xolé momi lu koy daal buñ démé xol lañ ko xara tuddi buñ la xara tuddi ndax ñu adversaire jaaxalu bu soobé la buñ la dinañ and ak wa équipe sangam liggéey ni ñu wara liggéey ha dem fi ñu wara dem jour ba ngay comprendre ki du pouce du passe nena la bu avancer dans bu arrière dans ça ki baxul yakou ko taxou rek xawma bu taxou hein xawma mais de toute façon albuur tay delaw na ko dal vraiment delaw ma fa nena la bu jour ba may beure may dan may fet ok albuur